salaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax nuyoo bi ak ziar bi jiital ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te mu wér ba li muy liggéey yéene liggéey sëriñ bi mu def ko comme ni mu ko bëggee te ànd ko taalibi sëriñ Tuubaa yëpp mu mel ne tey jii ñu ngi teew fii Kër Baye Modou Diaw le 29 avril yemook weer wi digg wi ñu séntu ko ñu teew fii ci Kër Baye Modou Diaw di waajal bis bu am solo lool bis boo xam ne da ko yàgg woote mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu ci ëpp di ko wuyu si bis boobu mooy lan bis bu muy amal boo xam ne bis boo xam ne da ci am ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko liggéey boo xam ne da ci am ndigalu sëriñ bi liggéey bi mooy ay cere yoo xam ne da koy defaral sëriñ bi mu yàgg ko woote at yu bari mu mel ne tey jii nag dañoo nekk ci waajkaay yi parce que yéene suba incha allah jubli ci bis boobu buñ xëyee rek 8 heures buñ xëyee rek ba takkusaan dañ ko fas yéene yendoo mu mel ne nag muy liggéey bu am solo lool liggéey bu yaatu boo xam ne mën naa ne liggéey bi mboolem taalibe yi ñu ci baree bari dañuy jóge fu nekk ci gox yi fasanti ko di ko teewe liggéey bi mooy lan ku gis image yi nga xam ne si ne yàlla dogal na moom lañ fas yéene wane da nga xam ne liggéey bi nekkul liggéey bu ndaw liggéey bi mooy gis ngeen lii ñu tàmbalee muy saako yi ngeen gis ak sunguf si toll ci ton yu bari ñu fas yéene buñ xëyee soxna yi di ko mooñ di ko tey góor yàlla yi di ko yanu di ko weer ci kër yi ñu fas yéene ko di ko weer ba mu wow ñu def ko ci saako jéb yit ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mu mel ne gis ngeen wàllu berne yi nga xam ne si ne moom lañ fas yéene nag bokki taalibe bi nga xam ne dañoo war a xëy ñëw fi yendu fi liggéey boobu ñu fas yéene gis ngeen léegi wàllu xéewal yi nga xam ne moom lañu war a defa suba mu mel ne ndawal gi gis ngeen noonu lu tolloog ci ñaari nag yoo xam ne si ne sëñ bi macha allah moom wax dëgg yàlla jàpp naa ne liggéey bi daal liggéey bu kawe la gis ngeen ndugg mi moo nekk noonu xeetu soble yeeg gaa yu njóobee nii yi nga xam ne moom lu mën xew rek bis yu mel nii moom dañ ciy teew ngir yu bagage yu mel noonu gis ngeen ci nii yi ngeen gis nii li muy bari yenn yi ngi jëm ci cere ji ñu war a tey yenn nii moo jëm ci nga xam ne si ne mooy xéwal yi ñu war a togg ndox mi gis ngeen ko noonu ndax ku ne xam na ne baas yi tamit gis ngeen baas yi doy na lool ba ci mbedd mi gis ngeen baas yi fu nekk baas yi sax dañuy dem ba xaw a manqué ay baas ndax mbooloo mi fenn fu nekk la ñuy jóge mu mel ne comme noonu ma leen ko waxee rek gis ngeen baas yi li baas yi bari mbooloo mi moo ko ëpp doole bu mel ne fu ne la nit ñi jóge ngir liggéeyu sëriñ bi ki koy woote nag muy sunu kilifa du sunu nijaay Baye Modou Diaw di taalibe Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom liggéey bu rëy bi yàlla dogal na ci moom na ko suñ borom dogal mu nekk ci ay loxoom mu ci woo mbokki jullit yëpp ndax mën naa ne fu nekk la nit ñi jógee ngir bëgg a barkeelu ci liggéey bi ndax liggéeyu sëriñ bi la mu mel ne mboolem Baay Faal yeeg ñëpp kenn ku nekk da nga ñëw di barkeelu ci liggéeyu sëriñ bi ndax liggéey boo xam ne daa jëm ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha jàpp naa ne jullit bu nekk boo ko déggee am nga ci yéene barkeelu mu yàgg ko woote nag lu baree bari mbooloo mit yàgg koo teewee nga xam ne at mu nekk rek fii ku nekk dana fi ñëw liggéey bi góor ak jigéen mag ak ndaw daanaka kenn ku nekk da ngay bàyyi sa yitte ñëw ci liggéey bi ànd koog moom muy ku mat a ñaanal lool ndax koo xam ne kat moom liggéey sëriñ bi da koo ñor lool mu am ci positif lool daanaka fu mu ci toll ren rek bu déwénee da koy yokk ci xeetu cere ji nga xam ne moom lay liggéey sëriñ bi ak mboolem berne yi mboolem lu mu def ren bu déwénee da koy yokk
ndax mën naa ne nag yi ngeen gis nag yu seer la lool nag yu seer sax moom la jënd ngir berne la ko taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo war a teew ci bis bi wax dëgg yàlla bis bi yitteel na ko lool kon ñu ngi ñaan mboolem jullit yi fu waay mën na nekk rek ku ñëw na nga ci fas loo bëgg te xam ne liggéeyu sëriñ bi moom attan na lu ne kon ku ñëw rek na nga ci fas loo bëgg te bàyyi mu jéewkat moom yéenam rëy na lool ndax moom sëriñ bi rek la gis sëriñ bi rek lay diir kon ñu ngi koy ñaanal saa borom yàggal ko fi lool ba li mu yéenee liggéey sëriñ bi saa borom kàttanal ko ba mu def ko ni mu ko bëgg te ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp mu mel ne nag ñu ngi feggoo site bii nga xam ne mooy Taif Mbacke TV ñu fas yéene suba incha allah direct la ko fas yéene def ànd ko mbokki taalibe yëpp kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw